mais xanaa soo duggee da ngeen di jéem a gaaw balaa 5 minutes di jeex. waaw xam nga ne kat kenn duul gën dëgg la. waaw kenn duul gën yàq sa xaalis. waaw ñoom ñoo jiite. waaw nga joole ni ñu moom. ku la jiite bu lay digal fu mu lay digal du jaarale foofu. waaw du ngeen mës a am borom. Arafas moo tax gars jël règlement boobu ne 5 minutes lañ may mbër bu ndaw. dafa yàgg trop parce que yow kese nekkoo ci làmb ji am na ñeneen ñu war a bëri. waaw ñi ne si tan si am na ñu war a suba dañuy liggéey. lan nga wax si règlement bi CNG bi jël. loo wax ak boo waxee ak boo wol mënoo ci dara damay mujjee nangu rek ah. force la. mënuma ci dara parce que boobu ma ci. sa gisoo ne tamit day yàq làmb taaru làmb xam ne. waaw taaru làmb moom képp koo dindi parce que mystique la ñun bëriwul ñu bëri tubaab. waaw Sénégal lañ nekk sa suñu cosaan la. dëgg la loolu yëpp day neexal làmb waaye am na heure tamit de. waaw parce que gis nga làmb ji passe 23 heures la jeex. waaw léegi ba boo pour lan demul nekkul soirée làmb lañ wax. waaw kay. bu doon mbapat. waaw tàbb nañ ko waaye bëri doon 23 heures pour lan nga nit kuy dem soirée. waaw kon lan nga see yabee daam seen yow. waaye suma waa ji daam seen am na entraînement yàlla ñu may jàmm. ak victoire bu neex. loolu laa ko yëbbee am na fit mun na bëri. ñoom ñëpp maa leen yar sama écrit kon li manga de am naa leen. Pam Mbaye tamit bëri la. waaw mun na bëri macha allah. mais daam seen laa yóbbu yàlla ko yàlla may ndam. amiin loolu laa wax de. ak sëñ Mourou Kora. dëgg la. Merci waay. Pape général.